mbokk internet yi maa ngi leen nuyu di leen naan dal leen ak jàmm tey dañoo fas yéene dellu si waat ak yéen ci mbirum Ousmane Sonko rawatina ci li nga xamante ne moom moo di mbirum CEDEAO bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne journal Echo moo ko joxe daal di Seneweb daal di koy reprendre moom journal Seneweb ñi nga xamal ne rek li nga xamante ne moom moo di dogal bu tukkoon fële ci cour de justice bu CEDEAO bi nga xamante ne Ousmane Sonko la soxal mu ñeel wàllum radiation bi ñu ko radié ci liste électorale yi ak li nga xamante ne moom moo di tas bi ñu tas lii di parti Pastef moom journal Seneweb bu ñi xamal ne rek Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom moo di kayit bu ñu jotoon gis mu jógee fi nga xamante ne moom moo di CEDEAO moom Ousmane Sonko mu ngi doon sàkku ci li nga xamante ne moom moo di cour de justice bu CEDEAO mu daal di daan li nga xamante ne moom moo di état bu Sénégal bu noppi daal di koy fay dampaay bi nga xamante ne mu ngi toll ci 1520 milliards bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko doon laaj état bu Sénégal ci li nga xamante ne moom moo di dampaay moom Ousmane Sonko nee na li nga xamante ne moom moo di dampaay bi ñu mel bi nga xamante moom la doon laajte état bu Sénégal mu ngi koy xamaa si ñeent poñ yu nga xamante ne noonu la daal di xaajalee xaalis bi nga xamante ne moom la doon xaar bu ñu bu fekkee ne lii di cour de justice bu CEDEAO joxoonoon dëgg état moom mu daal di koy fay li nga xamante ne moom moo di 1520 milliards bi nga xamante ne 500 milliards boobu dañ ko daal di fay nguur gi da koy daal di fay Ousmane Sonko mu doon dommage et intérêt bi nga xamante ne loolu la ko mbir mi jural waaye li nga xamante ne moo di 750 milliards moom nguur gi waroon na ko fay Ousmane Sonko mu toll ci li nga xamante ne moo di préjudice matériel et moral maanaam li nga xamante ne moom moo di yàkkute ci wàllum ay matériel bi nga xamante ne mbir mi jural na ko waaye itam li nga xamante ne moom moo jëm ci moom Ousmane Sonko ci jëmmam ci li nga xamante ne moom moo di coow bi doxoon digganteem ak li nga xamante ne moom moo di nguuru Sénégal mu ñeel ak li nga xamante ne moom moo di radiation bi ñu ko radié ci liste waaye itam li nga xamante ne moom moo di tas bi ñu tas lii di parti Pastef moom Ousmane Sonko itam muy laajte li nga xamante ne moom moo di 250 millions bi nga xamante ne war nañ kaa fay njabootam ci li nga xamante ne moom moo di lorange yu ko mbir mi jural waaye tamit 20 millions bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko mu ko doon sàkku ci état bu Sénégal mu ko daal di fay mu doon li nga xamante ne moom moo di frais de justice maanaam li nga xamante ne moom Ousmane Sonko jotoon na kaa dépensé ci xaalis pour fay ñi nga xamante ne ñoom ñoo di avocat waaye itam dossier yi nga xamante ne moom la doon produire pour mbir mi mbokk yi lii mooy li nga xamante ne moom moo di xaalis bi nga xamante ne Ousmane Sonko mu ngi ko doon laajte ci li nga xamante ne moo di nguuru Sénégal bu fekkee ne cour de justice bu CEDEAO daanoon na état bu Sénégal ci li nga xamante ne moom moo di recours bi avocat am doon def foofu mu ñeel rek li nga xamante ne moom moo di radiation bi ñu ko radié ci liste électorale yi waaye tam li nga xamante ne moom moo di tas bi ñu tas lii di parti Pastef ma leen di fàttali rek bu ñu eggee foofu moom cour de justice bu CEDEAO dafa daal di jox dëgg état bu Sénégal ci li nga xamante ne moom moo di tas bi mu tas parti Pastef waaye li nga xamante ne nag moom moo jëm ci wàllum Ousmane Sonko moom cour de justice bu CEDEAO dafa waxoon ne rek mbir bi ñu mel mënagu see prononcé looloo tax nag ba li nga xamante ne moom moo di cour de justice bu CEDEAO mu mel ni nag dafa daal di dëggal li nga xamante ne moo di nguur bu Sénégal ci tas bi mu tas lii di parti Pastef mbokki nag lii mooy li nga xamante ne moom moo di xibaar bu tukkee ci li nga xamante ne moom moo di journal Seneweb bi ko jëlee ci li nga xamante ne moo di naatango journal Echo bi nga xamante ne rek moom mu ngi doon xamal ne rek li nga xamante ne moom moo di dampaay bi Ousmane Sonko doon laajte ci état bu Sénégal bu fekkee ne daanoon nañ ko fële ci cour de justice bu CEDEAO mu ngi toll ci 1520 milliards bi nga xamante ne moom Ousmane Sonko loolu la doon laajte état bu Sénégal mu ko daal di fay mu doon li nga xamante ne moom moo di dampaay bu tukkee ci radiation bi ñu ko radié ci liste électorale yi waaye itam li nga xamante ne moo di tas bi ñu tas lii di parti Pastef mu mel ni nag moom Ousmane Sonko 500 milliards la doon laajte pour dommage ak intérêt bi nga xamante ne moom su boppam moom moo ko daal di yelloo ak 750 milliards yi nga xamante ne préjudice moral ak matériel bi nga xamante ne mbir mi jural na ko waaye itam 250 millions bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daan laajte pour ñu fay ko li nga xamante ne moo di njabootam waaye itam rax ci dolli 20 millions yu nga xamante ne moom Ousmane Sonko dañ ko daan waroon fay mu toll ci li nga xamante ne moom moo di frais yu nga xamante ne jotu na ko dépensé mu jëm ci wàllum avocat yu mu jëloon waaye itam li nga xamante ne moom moo di dossier yi nga xamante ne daanoon na ka indil ci li nga xamante ne moom moo di procès bu doxoon digganteem ak li nga xamante ne moom moo di agent judiciaire de l'État mu ñeel rek li nga xamante ne moo di radiation bi ñu ko radié ci liste électorale yi waaye itam li nga xamante ne moom moo di tas bi ñu tas parti Pastef jamono jooju nag fële ci Kolda mu am beneen Pastef wàllum maanaam benn jegeñaale ci Ousmane Sonko bi nga xamante ne jàpp nañ ko foofee te muyoo ci tuuru Tidiane Sabali moom mu ngi jóge ci réew Espagne daal di ñëw foofee ci Kolda fi nga xamante ne moo di Saare Ndiobo foofu lañ li nga xamante ne moo di élément brigade bu nekkee foofee lañ ko daal di teg loxo ñu ànd ci liggéey bi ak li nga xamante ne moo di délégation bu renseignement national moom nag jamono ji nga xamante ne moom lañ toll ni mu ngi ci loxo li nga xamante ne moo di police ba ñuy xaarandi rek daal di exploiter li nga xamante ne moo di téléphone am bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne moom lañ jot moom ki nga xamante ne
moom moo di Tidiane Sabally mu jóge woon fële ci Espagne bu mu egsee rek foofu nga xamante ne moom moo di Saare Ndiobo ci la ko li nga xamante ne moom moo di police ak ànd si ak li nga xamante ne moo di délégation bu renseignement daal di koy teg loxo fu ñu nekk ni nag ñu ngi xamal ne rek li nga xamante ne moo di téléphone am moom la ñu fas yéene daal di càmbar maanaam dañ ko daal di seetu ba xam ana lan moo nekk ci biir buñ ko amalee nag lu nga mel nañu xam exactement lan la ñuy toppee moom ki nga xamante ne moom moo di Tidiane Sabally mbokk yi li la ne indil tey xibaar mu soxal ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko rawatina li nga xamante ne moo di dàmpaay bu mu doon sakku ci état bu Sénégal bu fekk ne cour de justice bu CEDEAO jotoon na daan état ci li nga xamante ne moo di mbir mu nga xamante ne moo doxoon digganteem moom ak Ousmane Sonko ak état bu Sénégal mu ñeel rek radiation bi ñu ko radié ci liste électorale yi waaye itam tas bi ñu tas lii di parti Pastef ma leen di jox dig daje ci yeneen jotaay xibaar di leen naan nag ba leen fàtte abonné yu ngir daal di ñuy gunge ci liggéey ba nga xam ne moom la ñuy def waaye itam gën ñoo dooleel pour bu ko defee rek ñu leen di mën a informer saa su nekk ma leen di jox dig daje ci yeneen jotaay xibaar